il fallait que ñu am demande sociale bu ñu def ñu jël Boosaya chaque village ñu jël fa 3 personnes man maa doon présider réunion yi ak yaaye Abdoul Kane boobu nekkagul ministre ñu dajaloo ñu ne dëkk yëpp nañ dem ñu def benn programme ñu bind président de la République Macky Sall ne nañu defal ci diggante bi hôpital parce que 55 kilomètres dañuy jóge pour évacuer malade dafa metti loolu moo tuddoon commission Boosaya bu nekk ci biir Boosaya ñu réunion ko ci commune yëpp def document présenté ko président de la République jox ko Farba mu yóbbu ko ñu président nangul ñu loolu indil ñu hôpital ci biir Agnam parce que boobu bëggoon nañ lépp lu ñu soxla ñu am ko ci biir Agnam ñuy jël benn da ngay dem Agnam mu rafet mais président de la République Macky Sall moo doon defal tali bu jóge Ndioum jëm Ourossogui Agnam lay jaar man Agnam lay jaar mais boo jeexalee loolu demal ci Agnam nga xool marché Agnam ba dama mel un maire bu doon digne maire dem leen seen bopp ngeen filmel seen bopp marché bu Agnam Codey nga xam ne mooy marché hebdomadaire bu Agnam ngeen xool marché bi nan la mel. il n'a jamais mobilisé le président ak Farba nit ñi ànd ñoo moom gis nga commune Agnam man dama doon gérer comité électoral mais su ma paree su ma xool li Farba Ngom dépensé ci commune bi ci xaalis élection yi su ma paree xam nga man carte bu nekk ñaata la may coûter 13000 francs kon bu fekkee da nga am base politique bu solide boo xam ne da nga ko liggéey nit ñi dañ laa bëgg da nga dem mais base bu ñu jënd moo fa nekk mais base politique boo xam ne dañ ko liggéey mu ñor nekk fa Farba buy dem Agnam dina jël 50 bis mais dina jël 50 bis 25 ñooy njëkk a dem benn bis bi ku toog ci place ku ne dina am 50000 francs booy dem dañ lay jox 30000 boo ñibbisee ba ñu jox la 20000 francs jógee Dakar dem jëlal 50 bis bu nekk nga calculer ko 70 places moo ci nekk 70 places bis bu nekk place bu nekk ñu defal kenn ku ci toog ku nekk 50000 francs nga jël bis bu nekk mu nekk 700000 fa aller retour loolu ñaata la ci xaalis mu jël 200 pick-up 4x4 loué pick-up bu nekk 35000 francs par jour chauffeur bi di am 5000 francs par jour muy 40000 ñu ci def gasoil 20000 francs par jour pick-up yi ñuy dugg ci biir 200 pick-up bi 4 personnes yi dugg ci biir kenn ku ci nekk di nga am 100000 francs booy dem mais di nga am 100000 francs booy dem léegi xaalis boobu nag kiy dépensé loolu ci xaalis est-ce que kooku mën ngaa dem nga ne base politique bi mu am Agnam base boobu ndax dan ko base militantisme la mbala base boo xam ne agent de conscience la askan wi lañ jënd seen i baat Farba musul am benn meeting boo xam ne góor sol na tiset dem ci meeting bi te amul tiset bi ak juróomi téeméer amul benn jigéen bu mas a sol wax te soloo ko ak juróomi téeméer su ko weddee na dem leen ngeen ne ko na woote benn meetingu politique boo xam ne du joxe ñaari dërëm kenn du ñëw ma ne kenn du ñëw local 2014 bi muy nekk maire man maa ko njëkk a proposé document yi mu ngi sama oto ndax booba dafa am lu tax ma proposé woon ko na nekk maire mooy mu ne ma du ma ko mën a doon li tax mu bañoon ko du ma ko mën a wax ci tur parce que affaire ethnie la ma ne ko ñun soxla wuñu loolu li ñu soxla mooy li Farba Ngom di wax yéen boo la ñëwee seen rapport ànd ak loolu en complice wu Farba Ngom kon boo la ñëwee ki nekk ci renseignements généraux bi ànd ak Farba laa wax bi muy jóge waat Thiès ñu di ko affecté ci man la ñëw ne naa ko defal benn projet 15 millions pour mu dem mu topp ci ginnaaw Farba ba am loolu kooku est-ce que bu demee dina bind ay rapport yu baax accusation su ma ko defee j'assume mes responsabilités laajal ñii ça fait 1 an 2018 ba léegi maa ngi wax ci honorable député dama ne ko bis bu ma waxee loo xam ne déformation la na ma indil citation directe ma dem uy ji ko te benn du am parce que man xam na ne du ma fent du ma wax ci dul dëgg alliance pour la république bu Boosee bu Matam ñun ñoo ko tabax en 2009 ànd ak Farba di liggéey Farba il n'a rien ñun ñu nekkoon ay entrepreneur kenn ku nekk di jël alam di ko def ñuy mëq ay cere di lekk ay sombi di def lépp ba tey taxawal li ñu taxawal tey mu doon benn dictateur baadoola xamul nguur bu amee alal dafa yaakaar ne dem la tey Macaar bi ñu tëj bërki démb Macaar bi ñu tëj bërki démb ñu ngi formé alliance pour la république ci kër papam kër ba Demba Xame Sall kon doomu Demba Xame Sall bu fekkee wax dëgg rek a tax ñu jël ko di ko tëj ci kaso bi loolu dem Farba képp ku mu seexal da lay yóbbu ci biir kaso bi ñun slogan bi ñu jàppee Macky Sall jàppee wuñu ko problème mu ethnie xam nga Macky Sall lan lañ njëkk a gëm ci moom non Agnam Farba du amoon na fi coow mais dañ ko bëggoon a régler fexe woon nañ ba réussir loolu bi ñu koy réussir dañ dajale dëkk yëpp dëkk bu ñu tànn fa ñetti